bu Ablaye Wade meloon ne yow doo nekk président. Vous allez bien, moi c'est super bien, maa ngi sant yàlla tawfeex gaa yi nekk jamono ji baa mi ngi tawfeexe ak réew mi fi mu toll nii xam naa dara doxul waaw dëkk bi dara doxul waaw fi mu toll nit ñi fi doon boo génnee ci mbedd da ngay gis nit ñi toog di waxtaan parce que nit ñi daan am fu dañ daan toog nii di yor seen téléphone yi ku nekk ak lii daanañ bokk jotaay mais daawuñu waxtaan mais léegi da ngay dégg ñu waxtaan ci wàllu ci lii xew ñii tamit ñu ngi dem di xewe parce que réew mi fi mu toll la maa ngi ñaan nag réew mi nekkaat ci jàmm waaye réew mi buy nekk ci jàmm yàlla na dañ def mu nekk ci lu nekk ci yoon waaw parce que man gis naa ne suñu réew nekku si yoon waaw ñun amul yoruñu réew fi mel waaw dafa mel ñun ab dëkk la yor quoi waaw ab benn buur nekk fi ko si bàyyam ne ko dondo di def lu ko saf loolu laa gis waaw fi loolu ku bokkul ba pare bëgguñu tànnal quoi xam nga ginnaaw boo ko yow danga ciy génne dama toog nga maandu ji waaw defal li ngay def après nga jóge fi mu rafet waaw mais rafetoon na mais ñaaw na quoi waaw te mënul fexe ba rafet li ci def mënut a fexe ba rafet waaw bay boobu nag waaw li askan yu bëgg bay boobu ñuy def ko muy lan ngeen bàyyi waa ji mu dem génnaat waaw dem def na ñëpp waaw réew mi ku nekk am na droit laaj ko ak ni ngeen def parti jàmbur bi jaaduwul man sama xel commencé naa bu ngeen dindee barricade yi ma sama xel commencé ñëw mais après man nag réew mi kenn xamul réew lan la rek benn pion la quoi ñu jàpp président ko nii dégg naa xam ay na moo am solo mu wax ci mu ne seen waay daa jël réew mi daal def ko lido quoi waaw gaa yi dox waaw te nit mënut a toog di am sexe rek ku génn mu jàpp daa ko lido nit ñi de ngay noogutu nit ñi rek mais daa ko lido nit ñi sax daa ko lido ma ne réew ngeen tekk si yoon waaw ay citoyen comme ñëpp am nañ droit wàcc waaw mën naa wàññi sori mais am na droit liñ xam waaw mais su sunu réew mi nekk si jàmm ñun ndax ñun ñëpp ay doomi réew bi la bëgg nañ jàmm waaw gis nga réew yu nekk ak la fa xew waaw sunu réew loolu ba léegi mën na fay xew kenn wax ba ñoo ni ko yàlla mais mën na fay xew waaw la xew fële mën naa xew fii waaw waaye ñun ñu ko yàlla nañ fexe nekk si jàmm doxal yoon waaw te loolu yëpp yoon a koy may nañ dox si yoon bañ a nokk kenn xoqatal nit ki war a bokk waaye tamit waaye du sa wujj dina bokkatoo Ousmane du sa wujj bàyyi ko mu bokk gars yi añ dem seen vidéo bi ki lay jeexale waaw ngeen xam ne Macky Sall est plus violent que Ousmane Sonko violent wul bu Ablaye Wade meloon ne yow doo nekk président nañ dem xooli vidéo bi ay man wax moom dañ dem déglu jógo baar la da ngeen di gis di dégg ngeen dem. Une république nouvelle, oui, une république où ce drapeau aura un sol. Le vert, le jaune, le rouge avec l'étoile verte. Une république refondée, basée sur des principes et sur les valeurs positives de notre société. J'ai rencontré une jeunesse très consciente, une jeunesse engagée, patriotique, une jeunesse citoyenne qui m'a réaffirmé les principes pour lesquels le mouvement Y en a marre a été créé ici dans cette maison au mois de janvier 2011. Cet esprit Y en a marre qui peut heurter certains, en réalité est un esprit extrêmement positif pour l'approfondissement de la démocratie et le développement de la citoyenneté dans notre pays. Fadel Barro et ses amis ont montré leur choix irrévocable de poursuivre le combat qui a été entamé
depuis plusieurs mois à travers ce second tour de l'élection présidentielle. Ils ont dans ce cadre décidé, à travers l'opération Dogali, de poser le dernier jalon et donc de soutenir ma candidature pour une victoire du camp du peuple. Tabaski ñaari rakk la rakk mu njëkk bi day nekk juróom-ñaari kàmbar mu nuroog nag mandaam bu njëkk bi di juróom-ñaari at rakk ñaareel bi war a nekk juróomi kàmbar moom mu am mandat ñaareel muy juróomi at waaw bu paree lu mu ci teg asalaamaaleykum léegi moom nee na du sëlmal nee nañu ko subhanallah imam na du dégg imam subhanallah mu ne du ma dégg damay kàmbaral non pour un troisième mandat du mën a nekk kon nag président xoolaatal sa bopp xoolaatal situation bi nga bañ a dégg ñi nga xam ne ku dugg ci kàmb ñoo la ci dugal te bu tàngee ñoo njëkk a daw. ñun duñu say jaam dañu bëgg nga libéré ñu doy na. Du Benno Siggil Sénégal, que vous inspire ce que vous avez vécu aujourd'hui ici à la place? Eh bien, nous avons vécu plusieurs choses en même temps. D'abord, la résistance populaire face à l'inacceptable, face à la volonté de museler le peuple. Le peuple est sorti pour montrer que la souveraineté lui appartient. Et au moment où nous étions là, il y a eu des provocateurs qui ont jeté des cailloux pour permettre aux policiers de nous charger. Alors que tous les leaders étaient sur cette place. Ils nous ont chargés et c'est de la provocation. nee na ministre am yoo xam ne ñàkk reyaru loo xam nee na amul dara lu muy rëccu suñu tegguwul seen tànk ñoom nee na dinañ yóbbul Sénégal musiba. Que le ministre de l'Intérieur est mal placé aujourd'hui pour intervenir dans ce débat. D'abord, ce n'est pas le procureur de la République, ce n'est pas lui qui fait la loi, pas lui qui rend la justice. On l'attendait dans la sécurisation des personnes et des biens. Au moment où je vous parle, un de mes militants, Biram Faye, a été lâchement blessé par un colonel du GMI. Et ça, nous l'avons identifié. Nous poursuivrons devant la justice cette agression inqualifiable. Donc, au moment où nous parlons, nous sommes encore là pour effectivement dire non et pour, avec toutes les populations, refuser l'inacceptable. Et s'il votait? Mais s'il vote la loi, nous continuerons à exiger son retrait et le départ du président. ñun de yéene la ñu am pour servir suñu réew waaye na leen bir ne bés bu ñu yàlla tegee ci bopp réew mi man de ñàkkuma ay conseillers yu baax ñàkkuma ay mag ñu xam état xam Sénégal xam bëgg-bëgg askan wi te dara taxu leen jóg lu dul servir seen askan ak seen réew. Pour répondre aux attentes du peuple sénégalais, défendre les libertés, défendre la citoyenne et les citoyens, protéger le peuple contre la famine, ramener les valeurs et les vertus qui font la force d'un peuple, parce qu'un peuple entre à décadence dès lors qu'il commence à tourner le dos aux valeurs qui devraient faire sa propre grandeur. Il a échoué, puisque depuis quelque temps, les signes annonciateurs d'une violence étaient perceptibles et l'État n'a rien fait. wala ñun yow nga toog ne rek ci biir climatiseur nga ne yor naa décret dama koy folli. nee na ba pare ñu naan ñoom ñi nañu rey benn nit pour ñu tiit. nee na yaakaar na ne moom mii képp ku taxaw nga xam ne rey rek mooy sa yite xëy na sa avenir soreetul. waaw li ñu gis tey mooy wane ne peuple bi jëlaat na boppam gis nañu volonté manifeste bu nguur gi pour jéem a manipuler ak gaañ population yi ñoom ñoo wax démb ne nit ñi mën nañ manifester bi loolu yëpp c'était pour concentrer ñëpp fii bu ko defee police mën a agir loolu nag ñoom dañu provoqué ñëpp gis nañu provocation bi ñu def leader yëpp a ngi taxaw ñu attaqué leen dal seen kaw
ah loolu jaay doole la waaye du tax ñu ngi nii encore taxaw te dinañ taxaw bu loi bi jàllee danañ continuer chaque jour xeex ko woo population yëpp ku ne fa nga nekk nga combattre ko jusqu'au bout moom kay duñu ko nangu. parce que luñ bëgg nit ñi mënuñu koo nangu de. nee na Sangalkam li ngeen di def ñu ngi leen di encouragé ngeen continuer di ko def. Nous voulons un Sénégal nouveau.